bokki jullit yi bokki talibi yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ci ndigal ak ci kilifteefug Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké xalifa Daaru Xuddus sëriñ Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma xalifab sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma sëriñ Moustapha Mohamed Mbacké di xalifab sëriñ Mbacké Soxna Lo sëriñ Moustapha Mbacké Abdoul Fatah di yëgal mbokki jullit yi ak bokki talibi yëpp màggal gu Daaru Xuddus sëriñ Muharram di ñaar fukki fan ci weeru Tamxarit ren ji mu yemook aljuma ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet atum 2024 bi ñu di ko amale ci kër Cheikh Abdoul Fatah gi ci Daaru Xuddus waa daayira Xidmatul Islam bi lëkkale mbooleem njabootuk sëriñ Moustapha Abdoul Fatah di ci yëgle siyaar bu am solo bi nga xam ne moom la ñu baaxoo amal bu ñu ne suba la màggal gi ren ji mu yemook ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet ñu di ko amale foofee ca kër Cheikh Abdoul Fatah Mbacké Gaynde Fatma bu 16h jotee di ko fàttali taalibe yépp kon mbokk yi bis bangoog di bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bisig si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci dëkkam bu sell bi di Touba dëkkaale ak boroomam 1346 la xewe woon ci Jurbel ñu agsi ci 1446 ren ji di téeméeri at ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee ci dëkkam bu sell bi di Touba ñaar fukki fan ci weeru Tamxarit lay doon yemoo ak aljuma le 26 juillet ci atum 2024 bi sëriñ Moustapha Abdoul Fatah Mbacké di ko yëgal bokki jullit yi ak bokki talibi yépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu anta salaam mu'minun wa